Koulaz mbaarum dog yi ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall këram gi ci Touba ci Paleen Koulaz ba door na màggalu Kazu Rajab ba ca ginnaaw suba ga war a yemoo ko vendredi le 9 février ñu ciy woo ñëpp te di ko yëgal mboolem Baye Fall rawatina waa kër borom ndigal yi bitim réew gi yëpp ak waa biir réew mi ñoo ngi leen siy woo julit murit ak kuy Baye Fall mbaarum dog ya door na mbaar mi tàmbali na nañ ko def yitte góor ak jigéen Fall mag ak gone def ko muy si yitte jëwriñ yeen koy soññi ñëpp nañ ko def muy suñu yitte fu waay mën a ne liggéey baa ngi dox ku ne na si def ñaqam ku ci deful woon sa ñàkk tàbbalal liggéey bi bu mu la raw xarit yi soppi yeeg wëllëre ku jege ak ku sori lu waay mën a am na ko indi ci mbaaru ndog yi mbaaru ndogu yaa ngay dox ay ci leen murit ay co murit seen addiya yi man ngeen ko jaarale ci numéro yi 77 857 10 00 77 524 40 06 76 523 24 80 kon ay ca murit liggéey baa ngoogu ñépp la war waa leen góor waa leen kumba jaaraama Baye Fall